المكلفين لهدايتهم وبيان شرائع الدين وضلائل القطيعات وواضحات البراهين أحمده على جميع نعمه وأسأله المزيد من فضله وكرمه وأشهد أن لا إله إلا الله واحد القهار كريم الغفار وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo yi gën a tedd mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di ñaan suñ kàddu fekk leen ci jàmm ji ñu xëyee yendoo ko yàlla nañ ko fanaanoo yàlla suñu borom defal ñu sutura te faj suñuy aajo te defal ñu xéewal jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira te jàmmi alaaxira jooju am nañ ci gëm-gëm bu baax buñ tegoo fañ war a tegu ndax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa ne lam yalxuni zajrun wala waxiidu wa umri ilal jinaani iidu du dend ak man du ànd ak man du mu mën a bëgg koo xam ne ëllëg yawmal xiyaam dañ ko war a yedd mu ne lam yalxuni ma baaxanillahu fadlan wala ilaha illa allahu li ma jaayanteeg yàlla tamit dootuma ko xàcc te dootuma ci jëfandikoo dara ne lam yanxuni iblisu wala dajaalu wala lazi bil fasadi jaalu iblis ak li ñuy wax masixu dajaal ak gaa yi nga xam ne ay yàqkat lañ ne ñooña duñ ma mën a jege xam naa du ñàkk bés danañ waxtaan lan mooy jege Sëñ Tuubaa ndax ñu bëri yaakaar nañ ne nee nañ murit lañ ñu bëri yaakaar nañ ñu ngi ci dëkk bi waaye ndax jege nañ sëriñ bi ndax loolu jege la su doon loolu tey ñi nekk Dakar yi yëpp di xariti Macky Sall waaye am na ñoo xam ne bañ nekkee buñ nekk Dakar nit dana nekk Touba bu soxlaa Macky Sall gën koo yomb yooyu ay sew-sew la yoo xam ne bés mën naa ñëw suñu borom baaxee ñu leeral ci suñ kéem kattan. Sëñ Tuubaa nee na lam yanxuni shay'un min al aqdaari fi hadhihi daari wa tilka al daari kon lam yanxuni yooyu mu wax moom moo tax ñu ne ñun am nañ danañ am jàmmi àdduna te dinañ am jàmmi alaaxira ñu nekkoon doon jéem di leeral ci téere bu tedd bi di mawaahibu naafi'i fi madaa'ihi saafi'i tolloon ci suñ jotaay bu mujj ci habli istiqaama bila malaama hablil karaama bizil liwaayi bizil jamaali bizil kamaali bizil maali bizil dawaayi bizil ibaada bizil ifaada bi xarqi aada lil awliyaayi mu mel ni biñ naan bizil nawaali tombante woon ñuy nodd timis ñu yemale woon foofa darsa ba sëriñ bi dafa ne bizil nawaali ci borom mayya lay sil xitaali kay garu xare ya ñu leeraloon ci diggante xat xaama xayrul bashar wastaxiyan li zumar na ca sëriñ bi indee rasulullahi muhammad sallallahu alayhi wa sallam murdi rijaal yi gaa yi nga xam ne nag ñoom dañoo murtat gaa yooya rasulullahi muhammad bu dajeeg ñoom kenn ma ko leeraloon muhammad rasulullah allazina maahum ashida alal kufaar yi day mel ne rasulullahi amul benn yërmande ndax yàlla bu la joxee mat dalay jox fulak def ak fulak dindi da ngay gis koo xam ne mën na doon kilifa lool waaye am na matuk def waaye amul matuk dindi am ñoo xam ne am nañ matuk dindi waaye amuñ matuk def waaye boo doonee ku kamaal nag pour nga doon kamaal da ngay am matuk dindi am matuk def da ngay ëpp yërmande yi ñëpp te booy rey farata loola du la gane si da ngay gis koo xam ne dana am faiblesse ba pour mu rey dara sax day jafe da nga dégg ñu bari naan man day mënumaa rendi ku mel ni man mii mu ne murdir rijaali al asqiya gaa yan na rasulullahi muhammad di teg ci wàccuwaayu tax yooyu mu ne ñi nga xam ne dañoo texee di bisi saxaaba ke ma leen di junju mooy ka amoon saxaaba ya abdullahi abdurahman abubakar sadiq osman ali
Omar ñoom ñëpp moo ñoom la juñu ne bi sahaba ka amoon gaayam yooya zawil ijaba ñooy nga xam ne lu ñu ñaan mu nangu zawil ijaba Seydina Omar jamonoom amoon na dex goo xam ne waxambaane bu jigéen lañ koy neexalee saa yu meree at mu jot mu lekk benn waxambaane bu jigéen bu meree daal bu yëngu wutal si kër yi il faut ñu xool benn xale bu jigéen boo xam ne bu rafet la ci dëkk bi daal di ko jël sànni ko géej ga lekk ko daal di delluwaat toog palaasam ba déwénati Seydina Omar nag ba géej ga yëngoo nahru niil bi ngay dégg la nahru niil boobu sax moom la Seydina Moussa xaroon gaaye jaar ca waaye leetar la ko bind na ko ragaleel yàlla te nga dal waaye loolu niroo naag lool waxi suñu waajam doon wax naan aya bahru waxit wala tusallis yow géej gi dalal te nga topp sa borom ndax moom day wax ak lu yàlla bind wa in min shay'in bul ko sikk ja sëñ Musaa Ka di wax jaalil ka abax ñay wuññi coono ya zawi diyaa yi ñay borom leer yi bisul xoroo bi ñoo xeex Badar Xunayni Sabar ñoo xeex Mauta ñoo ubbi Saam ñoo ubbi Makka ñoo ubbi réew arab yu bëree bëri jaalil kuru bi ñay wuññi njàqara ya nuuril aribi ñay leeru kër ya maaxir riyaa yi kay far ngistal ya nee na kii may wax daal ay àndandoom noonu lañ meloon waaye moom kooku may wax mooy far ngistal mooy ki nga xam ne boo àndeek moom dara ray ngistal du nekk ci yow benn kilifa gu baax gu dëkk ci Touba dafa am bés mu woo doomam ne ko damaa bëgg nga jàngal ma xisnul abraar mu téye xasida bi di ko jàng commencé koo jàng ci kaw mu ne ko indi sama xasida nangu ko ba ciibatu ko daq ko mu dem ci biti kam ko doon jàngaloo ci njaboot gi am lu ko naqare lool ba yenn sax añut mu toog ba bët set heure ba nga ko waxoon mu waat ko ne ko kay jàngal ma xisnul abraar nee na ma yeesluwaat jublu penku jàng ko ndànk jàng ko bu sell mu ne ko mi ngi noonu dee ko jàng bés bu set boo ko defee woon nii démb yàlla dana ko dégg te duñ jote mu ne ko boo ko defee woon nii démb yàlla dana ko dégg te duma ci jote kew ngistal moom lu mu dugg dafa yàqu yonent yàlla Muhammad nag maaxir riyaa yi noonu lay def gaayam yi Sëñ Tuubaa nee nag kooku may wax zaakal muniiru kooku lépp luy leer ci moom nga bàyyi ko moo leeral li fi leer lépp zaakal basiiru kooku mooy mbégte mi Muhammadul Basiir lahul usiiru yéen ñi may waxal nag junj naa leen ko lahu moom day usiiru moom laay junj naa leen ko bisa sanaa yi ci wi la tagg lahoo xitaab yi moom sama waxante bilaa xitaab yi ci lu dul yaraanga wala inaa yi ci lu dul kiraay wala anaa yi du caaginal coono xayral baraaya ki may wax mooy ngeen gi mbindéef yaazal mazaaya kooku lañ rangal teraanga yépp muy may ci moom yaazal ataaya kooku lañ jox buntub joxe safil binaa yi sellalal sama tabax waaye yaakaar naa tabax bu mujj na sell ba mu xamal nañu tabax bi day dund àdduna dund alaaxira ba naaniyal baaqi bi naanal baaqiya bi xayri xëdmin ilal jinaani raqiya nee na jumaa ji ñu ma tabaxal fii dañ fiy nekk di ci julli ci àdduna ëllëg yawmal xiyaam ñu soppi koy njënde ci àjjana mu ne anta suruuri yow mi may waxal yaay sama mbégte bilaa xuruuri ci loo ànd tak waru sa fil buruuri yàlla na nga sell sama topp nawil finaa yi yàlla na nga leeral sama ubbiku yàlla na nga leeral sama xel yàlla nga leeral sama àtte fii ka aqulu ci yow daal saa yu ma yëkkatee sama kàddu yaa may tax a wax wala aulu te duma wëlbatiku mukk fii kal aulu ci yow laay dellu bilaa fanaa yi ci lu àndut ak jeex su ma waxee yaa tax ma yëkkati sama kàddu ci yow daal laa nekk duma ëlbatiku nekk naa ci yow nekk gu amul jeex aqdimuhu ila duxulil janna daaril xaraali war munna wal minna hanni jazaaka yàlla na la yàlla fay ci man
maanaam tagg yi may tagg yool ba jox naa la ko addiya nee na law kaana yafdi la fadaytuhu bi dammi nee na bu fekkoon ne rasulullahi Muhammad dana nekk na ku ñuy jot man dinaa ko jot ak sama deret nee na yonent yàlla Muhammad dem na ko ba ne xaddi wiqaayatun li wijril mujtaba rasulullahi Muhammad bu fekkoon ne day dox ci suuf ab dëgg nar koo jàmma lal sama lex man Ahmadul Xadim mu joggi sama kaw dëgg bi jàmma dem na ba toll ci rasulullahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf naan ko yellente woon ma doon suuf si nga xam ne maay nekk ci ron dàllam bu doxee joggi ma kon looloo tax mu ne ko fii ka anni jazaaka yal na la yàlla fay mooy li may def ci si ay tagg ak diyale naa la ko rabbun hadaaka buur ba jubal na la fawqal munaaka ci kaw ay xéewal yowmal jazaa'i keroog bésub fay ba jazaaka rabbi sa borom yal na la fay yaa xayra xibbi yow ngeen gi soppe xayral muhabbi di ki gën ci ki ñuy sopp xam nga yow mën ngaa sopp nit te nekkul soppi bi gën waaye rasulullahi Muhammad kuy sopp dara sopp Muhammad a ko gën waaye ku ñuy sopp it Muhammad la gën loolu la ko wax yaa xayral xibbi xayral muhabbi bil irtizaa yi nee na ci lu ànd nag benn sikki sakka an ini xadimu takk naa laxasaayu liggéeyal la xaysul uqiimu fu ma mënti sax fu ma mënti nekk rek wala arimu te du ma namm zal ictisaay bëgguma ko ma ci pay xanaa loolu kon mooy jikkoy murit yi kon lam defaloon rasulullahi Muhammad yàlla fay na ko ci taalibe mi ndax dañuy woote fii ab liggéey ñëpp bàyyi seen yitte dem liggéey loolu te bu ñuy ñëw duñ ci xaar benn payoor kon loolu la suñ Tuubaa jaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom delloo ko nangul ko njëgg ba pare fulal ko ñu di ko defal moo tax mu ne ko inil qadimu man de yow laay liggéeyal xaysul uqiimu fu ma ni tegee bët ci liggéey la laa nekk wala arimu te duma sàkku zal ittizaay ku ma ci fay soxlu ma ci dara luñ ma fay liggéey bii may liggéeyal rasulullahi Muhammad bu ma ci kenn fay tool sax baax na antal mujiiru yow ku ñu musal ka minal xaruuri ci seytaane wa min xururi ak i waram daai shaqaayi yuy waral texee di suntal makaani sellal nga sama bërëb zibtal amaani dolli nga sama kaaraange ndax ne woon na ko MC laa taxza min al xarar yow Ahmadu Xadim demal bul ragal lorug mbindeef yiir naa la hablil zamani nang ma may sama jamono bisil baqaayi may boromuk des anta suluki ci yow laa sóobu ilal maliki jëm ca buur ba ci yow daal laa ngoy jëm ca buur ba maahil ufuuki kay aji far duur ya mu'til naqaayi tey maye ak sell antal jamilu yaa taaru kuñ fiy wax boogaa yaa ko dàq lakkal amilu ñeel na la sama jeng ci yow laa jeng jëm anta rasulu yaay ka ñu yónni bilaa jiraa yi ci ludul ak sikk lakka lisaani sama làmmiñ yaa ko moom maal janaani sama xol jox naa la ko wala udaani te duma bu puurante duma kaf duma caaxaan yaa xayra maahi mahal junaahi mahal misaahi dana ñëw ca kanam ka soŋaraa yi niki way ya nee na duma puurante mooy li gars yi doon def boo xoolee borom burdu ba muy commencé wëy wa bi mu naan ko fa kay fa yunkiru min baadama ya muy wax yëpp naan naka ngay bañ a mbëggeel gannaaw ba nga xamee ne feeñ na ci ay bët yoo xam ne mu ngi tuuru ci ay rongañ yooyu noonu muy wax de xasal mooy li ñuy wax ci xasal mën nañ ne bu ko sëñ Tuubaa defee fu ñu gis fu mu feeñ te da doon tontu ay wëykat ci Ahmad Suleymaan la ci Ahmad Suleymaan lañ gis benn xasida boo xam ne bu dee li ñuy wax lu mel noonu sëñ Tuubaa def na ko ca waaye daf ko wax ba pare ne leen dama leen di won ne mën naa ko waaye yem ci rasulullah daf maa dara jaral doy lu may def dégg nga mu ne ko kon man duma puurante comme ni ko gaay di defee ka shuara yi ni ko wéykat ña ndax gis nga borom burdu noonu ma xasal yu guddi yi anta sabilu yow yaay sama yoon bi ka wusulu ci yow laay yeggee
liman yunilu ñeel koo xam ne dana am xayra saraayi ngën gi texeel xayra saraayi ngën gi texeel nga xam ne damir ji dafa jëm ci keneen nga xam ne moom yamatut ci texeeg boppam waaye moom day texeel léegi da ngay nekk ci ahmadu ba mu texeel la rek yow te doo ko yëg azhabta or yii tax nga rafleetuma mooy yóbbu nga sama rafle azhabta xay yii tax nga duma doon ko bew mukk kamal tara yi sàmm gi ma suñ borom sàmmloo ci yow laa jaar ba mat na kal kubara yi ni ki gaayu màgg ya xayral anaami yow ngeen gi mbindeef fii ka xilaami ci law yow fii ka xilaami ci yow laay bind bilaa malaami ci lu dul yeddeel bal bir daay di fi nekk kay dama ciy am ngërëm yaazal jamila yow borom taar bi yaazal fadila yow borom ngëneel yi antal wasila ci yow laa jokku baana li kulli man lahul maqulu anna wasilati huwa rasulu yow yaay sama wasila lisil qadaayi ñeel borom attaya fii ka sukuni ci yow laay dalee ilaal matini jëm ci dëgër laay ga bilaa funu nii ci ludul ak rawante walan qidaayi te du ànd ak ay atte xayral ibaadi képp kuy jaamu yàlla yaa ko gën yaa gën ci jaamu yàlla yi baabal ayaadi tey buntub njëriñ ya nuural bilaadi kay leeru dëkk ya asnaara jaayi yow day sellal nga dëggal nga samak yaakaar azhabta ghammi dàq nga samak njàqare mahawta zulmi far nga samak lëndëm li jut bi ilmi nang ma nekkal ci xam-xam daa in na jaayi luy wuti ak muccu azhabta faqri tax nga ñàkkatuma dara lii sumta sirri ñoŋal nga sama mbóot min xayre makri ci la àndut ak pexe wala xijaayi du caagin am kempu zakayta nafsi sellal nga sama bakkan fakabta xafsi yow day dajj nga samay jëng asxabta labsi dàq nga samay lënt zuntal itaayi tax nga ma dëkkoo ak muraay kon xanaa fii tolloo naag fi nga xam ne